xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ki di Bassirou Ba di njiitalu kuréel gi ñu dippee aar sunu moomeel yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax régime bu bees bu fi daal di nekk jëmale ko seen taxawaay jëmale ko ci béykat yu daal di nekk ci réewu Sénégal te muy béykat yi nga xam ne ñoom ñoo béy gerte gi waaye tamit béykat yi nga xam ne ñoom ñoo daal di béy ceeb bi nga xam ne moom la ñuy béyee ci réewu Sénégal. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Bassirou Ba ne béykatu gerte yi ak béykatu ceeb yu daal di nekk ci réewu Sénégal ñoom ñëpp dañoo mer ba futtu jëmale ko ci taxawaayu gouvernement bu bees bi jëmale ko ci campagne arachidière ak campagne gi ñuy daal di amal ngir daal di jënd ceeb bi ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne béykatu gerte yi ak béykatu ceeb yi dañoo sonn ba fu sonn daal di yem ndax ne ñooñee ñëpp daal di nañuy béy lu ñu war a daal di béy jëmale ko ci gerte gi ak lu jëmale ko ci ceeb bi waaye ne seen problème moom mooy que ne amuñu kenn ku leen ko jëndal ne état bu Sénégal daal di nay dikk pour waa Sonacos daal di jënd lu tolloo ko 450 000 tonnes waaye ne waa Sonacos jëndaguñ sax 2000 tonnes ne li ni mel nag akub contradiction la. waaye tamit ne boo demee ci béykat yi nga xam ne ñoom ñooy béy ceeb ci réewu Sénégal ne ñooñee prix bi nga xam ne moom la état bi daal di fixé jëmale ko seen ceeb bi ne prix boobee moom moo gën a daal di diis que ceeb bu ñuy exporté ngir mu daal di ñëw ci réewu Sénégal ne nag li ni mel akub contradiction la ndax ne état bu Sénégal ñoom ñoo diggoon béykati ceeb yi que ne ñoom bis bu ñu jotee boobu réew mi dinañ daal di fexe ba réewu Sénégal daal di am autosuffisance en riz waaye ne li ni mel du mën a antu bu fekkee ne ceeb bu ñuy jëndee bitim réew moo gën a daal di néew prix que ceeb bu ñuy daal di consommer local waaye tamit kii di Bassirou Ba daal di woyal ne pour li ni mel daal di dakk pour béykat yi nekkaat ci jàmm nee na état bi daal di amal lu yeneen état yi daan amal te moom mooy ñi ibbi frontières yi daal di oo opérateur chinois yi bu ko defee ñooñee daal di ñëw ci réewu Sénégal jënd gerte gi waaye tamit jënd ceeb bi daal di koy exporté ne mesure boobee la état bu Sénégal war a jëlandi ngir daal di sauver campagne arachidière ak campagne de riz bi nga xam ne daal di nañ koy lancé ci réewu Sénégal ne loolee la war a daal di amal daal di xaarandi moom ba mu am doolee boppam muy soog a daal di tëj frontières yi waaye ne actuellement lu leer ba am moom mooy que ne soxla nañ ay exportateur te ne exportateurs yi ñu gën a soxla actuellement ci réewu Sénégal moom mooy chinois yi. kàddu yi ni mel la kii di Bassirou Ba di njiitalu kuréel gi ñu dippee aar lu nu moom daal di yëkkati daal di koy soññee gouvernement bu bees bi ngir ñu gën a amal taxawaay jëmale ko ci campagne arachidière ak campagne de riz bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.